alxallaaj nit ñi séddalikoo nañ ci moom ci ñi koy def takfir ak ñi nga xam ne dañ koy def tabdi ak ñi nga xam ne dañ ne majnun la ba ci ahlu tasawuf am na ci ñennat yoo xam ne am nañu sikki sàkka ci wérug tawxiidu xallaaj te xallaaj li mu wax ne ana alxaq maanaam man maay suñu borom tabaraka wa taala li mu wax ne maa fi wastil jubbati ila allahu kenn newul ci biir mbub mi ko dul suñu borom tabaraka wa taala ak yeneen i baat yu bari yoo xam ne xallaaj wax na ko fuqahaa yi nga xam ne arbaabu agrad lañu maanaam ci siyaasa politique ci seen diggante xalifa bi am nañu luñ jàppaloon xajaaj ak luñ ko fiire ñu ubbee ñu def fatwa ci ne xallaaj sharia rey na ko bi nga xamee ne xallaaj nee ñu sharia rey na ko bis bi ñu koy rey dafa xëy daldi tàmbalee waxam ci ne jullit ñi amuñu tey itte bu gën a màgg rey ma tàmbalee ree di ree ju bari bi nga xamee ne indi nañ ko ci tàkkuk dëj la fekk atte nañu ba condamné ko à mort war ko exécuter maanaam war koo rey bi xallaaj ñëwee abul xaaris mi nga xam ne moo sës ci moo amee surata xalifa bi moo ko njëkk a dóor ci bakkan ba bakkan yaxu bakkan bi damm biñ ko rey yemuñu ci rey gi dañ koo taal jëri doomam ci dex gi ñuy wax dëj la mooy Tigre biñ ko defee dëj la daf daan bëbb am fu mu daan yem at moomu mu bëbb ba ëmb ba muur Bagdad xallaaj ci sharia rey nañ ko ndax li mu wax buñ ko seetee ci sharia rek rey ci war moom la ahlu sharia mu fuqahaa yi rey ko ñi nga xam nag nitu basira lañu Cheikh Abdul Qadir Jilaani lu mu wax dafa ne xallaaj dafa fakkatalu te amul ci waxtoom ku mën a téye ci loxoom yëkkati ko boo fekkee woon jamonoom danaa téye ci loxoom yëkkati ko Limaamul Xasaali noonu la waxee ñaar ñooñu ni ñu waxee mooy xalaatu Cheikh Ahmadou Bamba ndax Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam ne fa mu teg Cheikh Abdul Qadir Jilaani ku ne xam ne fa mu teg Limaamul Xasaali kon xallaaj dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ba mandi ci leer ni ma misaale woon sànq nit ki dana dem ba du xàmmeetee boppam ak yàlla mu wax joo xam ne suñu borom a ko waroon a wax waaye fuqahaa yi dañoo waroon a dellu ci ne al insaanu imma saaxin wa imma zaahilun fa saaxi tajri alayhi al ahkaamu wa zaahilu laa aqla lahu idan laa tajri alayhi al ahkaamu xallaaj bu fekkoonte ne du woon siyaasa duñ ko rey xallaaj li tax ñu rey ko moo tax ñu rey ibnul qasi moo tax ñu rey ibnu sabain moo tax ñu lakk téere ibnu arabi moo tax ñu lakk téere yi ñu bari ci ahlu tasawuf ndax fa ñuy waxee fuqahaa yi dañ fa dul àgg waaye nag liñ naan alkaamilu man laa yudfi nuuru maarifati noora wariihi kumma laa uyu ñoom weesu nañu martaba boobu ñoom nee ñu képp koo xam ne wax nga loo xam ne sharia rey na la ñi la rey duñ ci am bàkkaar ndax shariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam dong la ñu sàmm moom la ñu aar ñu def la ko waaye yow ma wax loolu te nga xam ne loolu kat fa nga tolloo tax nga wax ko itam dara du la ca fekk waaye ñi la rey bu fekkee dañ laa reyoon ngir agrad ay xemmemteef wala ngir politique wala dara ñoom duñu mucc waaye bu fekkee ne rek dañoo bëgg aar sharia ba nit ñi yem fu ñu war a yem xamal nit ñi lañ leen war a xamal li kenn dul laal kenn bañ koo laal fekkee ne looloo leen tax a jóg la leen dal la ñu def dara du leen ca fekk ci misaal benn masala bu gàtt ci l'Andalus xam ngeen mooy Espagne fi mu nekk léegi ak Portugal bi ko jëli di moomee benn wali boo xam ne dafa dend ak benn aalim ni muy faral a amee ci jamono aalim bi day am ñu ko topp gëm ko dégg li muy wax xam ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay jottali ak waxi borom xam-xam yi wali bi nitu suñu borom la waxoon naa ne waliyu moo tekki xaritu yàlla ku saxal na diw waliyu la saxal nga ne xaritu yàlla la saxal nga ne du dee lu dul ci melaw a gën a rafet saxal nga ne itam ku yàlla bëgg la te defal na ko lu mu defalul ñeneen ñi waliyu bi di def lépp lu muy bëgg a xamal ay ñoñam bu yónnee nit muy yéene di ko wax bu àggee ci kër faqih bi mu dàq ko noppiloo ko ne ko bàyyi li ngay wax li mu wax amul wala li mu wax yàllaa ko njëkk a wax nangam la amul leneen lu mu fiy dolli di ko def ba xatal ko ca dëkk ba xam ngeen ne olamaa yi ñaare la ñuy gën a faral a déglu ndax ñoom la nit ñi gën a xam ndax li ñuy wax day leer wax yonent bi rek la ñuy jottali
wali bi benn ñii daañu ko xam ñii duñ ko xam ñii gëm ko ñii weddi ko bi nga xamee ne nag ñooñ xam ngeen ne limaamu Ahmad ibnu Hanbal taxoon na alxaarisul muhaasibi xalifa bi tere ko ba mu bàyyi jàngale bi bàyyi waare bi ndax ne day réeral nit ñi te moom ci boppam bu mu bëggee xam alxaarisul muhaasibi li muy wax dafa sant kenn ci ay taali